Hey, what up guys, said. A check it, hein? Hitbox Studio et l'association Funk Seligay Marchandar présente le phénomène du mouvement hip-hop Galser. Ninga Aspond from Dargate en concert. Hey, some guy. Yeah, Salam alaikum, my new. Bepu gentleman, nanga def, mangi firek. A check it, kai jolma, my lassi lima ham. Degla def lumasta am. Yombul why, def def yey hute. Nil sunu bastay dagar, wow kong. Xam nga ni day houté ku japp wenen dat waaw koku sa data waye dat wi nak ga sunu data yow doom ndari paré nañ pour relever le défi amatul tok complexé ga business trend fep tu barku telul do am accès check pour tu bay di de gold dat do sax si do am fire show ngay gis rap ak fire level bi up to the sky ah eh kuy bañ from the box wax la yow bi bi hip hop bloc ken netali no ñu neew ñu def show ak zero limit 30 jazz jazz gap et company wanna rap down to me amul du de nigga del to do for de ko lu metti no ding do lu lu just pop the cookies nigga young for war yeah what for for de ku yex ñak ñak fa sanni batu de tak gap tal god la lu sedd ni galte nak 2019 mëno ko fay ak ceuf et tanga di tak di boy a ciaki day fay yeah, jël ko nga dépassé yobul di dé. Ñëwal nga tel comme si boss héro mu effacé 3 mai gay 0. Place au apply wag la 30 la kay sopi tu dé ka asu ko. École sama gay noko dégandor rendez-vous est déjà pris. C'est dimanche 35 à la place Abdoulaye Wade de Saint-Louis pour un méga big concert de Ninga Aspond pour fêter les 2 ans de la sortie de son maxi. Con gay soyez tous au rendez-vous. Saint-Louis va chauffer le 30 septembre. Ninga Aspond à check. Nigga, I'm the one. Never see a little girl. Well, I just keep on the ground. I'm the one.